jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee jotaayu xibaar yi dañ koy ubbee kàddu yi nga xam ni bind nañ ko nag ginnaaw communiqué bi nga xam ni coalition Diomaye président daal dina koy fësal jaare la itam kon ci candidat bi di Bassirou Diomaye Faye ngir nag daal di wane lu jëm rek ci kontaan bi nga xam ni def na ko ci askanu Sénégal ak itamit mobilisation bi nga xam ni teg nañu ko ca noonu daal di koy wuy ji ci lu ñeel nag wàllu woote bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko ngir ñu parrainé ko. mu ni nag mu gis ni lu toll rek ci ñaayu ayu bés ay millions wu sénégalais kon ñoom taxaw nañu temb ngir wane seen bopp rawatina ñi fare ci diaspora bile ca noone kon daal di koy jàppale jëm ci wàllu candidature am mu jaajëfal leen itam jaajëfal coordination nationale jëm ci wàllu parrainage ak commission électorale bi nga xam ni kon ñoo tekk liggéey bi ca noone mu xamal leen ni kon mbir mi yàggatul dara ginnaaw googe kon ñu gis ni am na dossier yoo xam ni kon jëluñu ko jàpp nañ ni wàllu njuuj njaaj am na ci waaye nañu jàpp ni itam système bi jëm ci wàllu saytu mbir mi itam moom nag jàpp na ni coalition bile kon mënoon na génn rek ca deuxième tour waaye itam ak lu mu mënti demee ginnaaw engagement bi kon ñun bëgg nañu ci li nga xam ne am nañu ko ak itamit li nga xam ne askan wi wane nañu kon ñu ngi suñu ginnaaw.